njëgu mburu mii mënutu jar fanweer lu ñu jéem danañ fexe nag lépp lu ñu mën pour ñu mën a am njëg loolu yokk poids bi nag moo tax ñu defal leen mburu mu yàññi nii pour que nag askan bi comprendre que jën mburu bu fanweer bii 190 grammes la mais loolu la ñu imposé ñun dañoo bëgg defal leen lu baax état bi noo du si dal ñun mburu bu baax lañ la bëgg a def waaye teewul ku bëgg mburu fanweer mburu 100 francs mun nga ko jël. ni rek tooguñu nii rek dañoo dem di waxtaan ak ministères yi pour di leen wax ni bu ngeen jaaree yoon bi dana sotti donc moo tax ñu argumenté lépp ni leen solution yi bu ngeen ko defee dina mën a sotti waaye boobu ba léegi kenn faalewuñu boobu ba léegi kenn fulaaluñu dañuy bind ay lettres président de la République duñu faale bind nañu ministre premier ministre sax xaw nañu tontu des fois mais tontu yooyu doyuñu parce que defarul dara FNBS nag moo tax mu ni kon tey pour ngeen xam ne depuis ñaari at ngi nii njëgu mburu mi bañ ko fixé woon 150 benn boulanger d'accord woon comme ni ngeen yaakaaree de kenn d'accord waaye loo mënul ñàkk pexe parce que dañ ñu mburu produit social la ñu nangu leen ko waaye dañ ñoo waxoon ni danañ am lu ñu ay mesures d'accompagnement pour jàppale secteur bi xëy loolu amul donc njëg li 150 bii mënutul wéy loolu moom fa mu leer loolu tax na boulangerie bëri nekk ci ay jafe-jafe yu métti rappelé naa leen ni ba ñuy nekk janvier 2024 njëgu mburu mi 175 la woon ñu bëggoon a dem grève sax pour yokk ko ñu nekkoon booru élection ñu teg yëpp ci suuf nguuru bees bi ñëw ni moom day wàññi njëg li ñu d'accord si parce que régime homologation lañ nekk ñun mënuñoo fixer njëgu mburu mi ñu forcé ñu ni lii la ñuy jaayee waaye léegi ku doon laaj 100 200 en 2024 nga ñëw wàññil ko kon nag loolu mooy d'abord jafe-jafe bu gën a mel waaye léegi kon nag diggante bi nag léegi naka la ñuy mën a maintenir njëg loolu courant bi yokk levure ba yokk farine sax doo ko amati mu am spéculation gasoil tey ji moo wax yow nii gasoil diesel oil la ñuy jëndee ñun moo nekk ci structure prix bi dañ koy jaayee 425 francs waaye tey jii ñun amuñu ko dañuy jënd ci gasoil normal bi 680 waaye loolu du yokkul ñu problème boobu benn la ba pare réglementation bi kenn xamul lu muy nuru Sénégal dañuy def loi ak décret waaye kenn du ko respecté ñoo dàq bind nag waaye respecté ko amu fi léegi nag dama ni Sénégal dafa fi mburu actuellement nii dafa déficitaire mën nañoo survie dafi leneen ak leneen moo tax crise bii su continuer danañ tax 2500 boulangeries yi gën saa néew danañ am ay jafe-jafe kon nag sunu emploi yi danañ ko ñàkk stabilité sociale bi dana am ak problème souveraineté alimentaire bi ñuy coow lépp lu ko waral nag mooy lan boo xoolee courant bi wax naa ko boo xoolee absence de tarification sociale bi maanaam mooy mënoo wax ni boulanger yi yéen da ngeen di def affaire mburu social la gouvernement bi mooy fixé njëg li kon nag su dee loolu dañ koo gëm kon ñun dañu war a am tarification sociale boo xoolee levure bi améliorant bi mi ngi explosé mi ngi yokk au même moment sax fraude bi nga dugg bu baax ci ay levure améliorant ñooñu ñu koy profité mooy fouru clandestin yi ñooñu kon bu ñu amee levure bu yomb xëy na am lépp lu yomb bu ñu neexee jaay prix bu yomb donc loolu déjà il y a problème décret bi aussi 2277 wax naa leen ko sànq mënuñu ko faram-fàccee yëpp dana am problème mu autorisation ouverture problème mu déclaration problème mu distribution problème mu jaay mburu affaire jaay mburu moom dañu ko wax bëgg a dee yéen ñëpp gis ngeen consommateur ñëw nga jël seen responsabilité nañuy jaayee mburu yi ak nañuy livrer mburu Sénégal jaadootul rafetul baaxul ci hygiène Sénégal li gën a garaaw nag mooy l'administration
dañoo def lu ñuy wax comité de suivi du secteur de la boulangerie ñu jox ko gouverneur yi ñu war a woote pour ku war a ubbi boulangerie ñu toog ñu waxtaan ndax respecté nga loi bi respecté wuloo ko maanaam mooy ndax am problème incendie ndax problème mu lii ndax sécurité ndax sa voisin bi gêné wuloo ko